ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا. bismillah naafila guddik ñaar fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti rakaa bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñaar fukki yoon. mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundalee ko ci yoonu yàlla. mel na ni it ku jàng tawreet ak injil ak zaboor ak furqaan te buy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar. incha allah yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mbooleem suñuy jaamu yàlla te jéggal ñu rëcc yëpp barkeb Seexul Xadim. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا.